mbokki taalibe yi mbokki jullit yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Lamp Fall FM tey jii ñu ngi fii ci kër Cheikh Abdoul Fatah moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ci màggal gi nga xam ni mooy màggal gi Cheikh Ahmadou Bamba wuy jee boromam mu ñaanoon ni bis bi may dajeeg sama borom na doon bis bi nga xam ni moom mooy dàqal ci bis yi tey ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Moustapha moom Cheikh Abdoul Fatah mu Serigne Cheikh Gaynde Fatma waaye ñu fekk fii tam njabootu Cheikh Abdoul Fatah gi yëpp soxna Musu Koro moom sëñ Cheikh Awa Balla moom maam Thierno Ibra Fati mu ngi nii toog waaye ñu fekk fii tam njaboot gu jigéen gi nga xam ni soxna Asu Mbakke moom Cheikh Abdoul Fatah moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma waaye moom Cheikh Moustapha waaye soxna Asu moom soxna Musu Koro moom Serigne Cheikh Awa Balla moom maam Thierno Ibra Fati waaw kon moom yaakaar naa ni yoonu murit bu fekkoon ni aw naga buñ ko saamee moom soxna Asu mën naa jël ñaari sachet ndax moom day Daarul Muxti waaye day kër Sëñ Tuuba ñu nekk ci màggal gi ànd koog njaboot gi waaye itam ànd koog ñi nga xam ni ñooy mbokk yi waaye itam bi ñuy ñëw itam ñu ànd ak kenn ci njabootu Cheikh Abdoul Fatah muy Ahmadou Bamba Ñaam yi nga xam ni société bii mu yor mu ngi ko tuddee Bamba Tayif te yaakaar naa ne keroog bi mu tabbee ci nopp Cheikh Abdoul Fatah yéemu na ci tur wi ndax ni mu dëppaloo moom it mu ànd ak tabaarakallahu Serigne Sène mii nga xam ni moom it taalibe Cheikh Abdoul Fatah la nekk ca Tiwaawan moom it yaakaar ko ak Modou Faye mii nga xam ni moom it taalibe Cheikh Abdoul Fatah la moom it nekk ca Ndakaaru di fa yëngu ak madame Nia ak ñu naan ñëpp. waaye ngir ndokkeel si itam soxna Assu mii nga xam ni kenn la ci réew mi waaye kenn la itam ci yoon wi ndax yoon wi di yoonu Serigne Touba kenn jéppiwu ko ci mbaax waaye ci yiw ak la maamum bëggoon ca la nekk zuriyatan tayyibatan tajju ndax ja nabiyal Mustafa tajtahidu muy sët yu baax sët yoo xam ni dañuy liggéeyal seen maam yaakaar naa ni lu am solo la kon tabaarakallahu yaakaar naa ni ku ne itam dana ko fi fekk ndax maa ngi gis itam sa xarit sa soppe soxna su Kunta wala ji mam bu Njaasaan mooy wote noonu te am nañu pas-pas yi incha allahu dana ñëw ziyaar si la ndokkeel si la ndax yow da nga am réew mi ndax bàyyam lañ dénkoon soxnaa mi moom Cheikh Mouhamadul Moustapha alaaji mam bu xalif général Njaasaan yoroon ko gannaaw bi ñu sant yàlla ni leen ko waxee woon sànq ñu ngi ci màggal gi fii ci Daarul Xuddus tey ñu ngi fii ci kër Serigne Hassan Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu ànd ak moom màggal gi di leen wan li nga xam ni moo xew fii ci Daarul Xuddus waaye gis ngeen booba ba léegi nit ñaa ngi fi àndandoo ak Serigne bi ci alquran gi waaye ci xasida yi ak ziyaar yi nga xam ni moom la ñuy amal yaakaar naa ni loolu lu am solo la ñu jox kaddu gi nag Cheikh Moustapha Sène mi nga xam ni kenn la ci kër gi moom it mu am kaddu yu mu ñu baaxee ci màggal gi nga xam ni mooy màggalu Cheikh Mouhamadul Moustapha muy bis bi Serigne Touba dajeeg boromam muy bis bu am solo Cheikh Moustapha ñu bàyyi la kaddu gi nga am loonu ci baaxee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki site internet bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. di leen baal àq di leen baal àq di ñaanal Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Serigne Ahmadou Moukhtar Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko noonu it la ñuy ñaanalee Serigne Abdourahmane Mbacké
xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne tey moo ne ci buntu kër Serigne Cheikh Gaynde Fatma mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboole ngi raqam comme ni nga ko waxee nag yéen a ngi fii ci kër Serigne Assane Mbacke moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma Serigne Assane Mbacke moom Soxna Mbène Mbacke moom sëñ Modou Awa Balla moom Mame Thierno Ibra Faty comme nag ni ngeen ko xamee rek màggal gi solo si mooy bés bii la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul delluse woon fii ci pàkkam bu tedd bi di Touba kon nag bés bii da di bés bu am solo te Serigne Touba wax na ne képp koo xam ni guddi gi fanaan nga ko Touba set nga wicc ay bàkkaar kon nag ñi ngi ñaan googu nga xam ne Serigne Touba ñaanoon na ko ñun ñëpp ñu ma set ci ay bàkkaar ci barki Serigne Touba kon bés bu am solo la di bésu teraanga waaye di bés boo xam te ni bésu faj aajo la ñu ngi ñaan nag ci barki Serigne Touba suñu borom maase faj suñu aajo képp koo xam te indi nga fi tawat wala indi nga fi te yàlla na ko Cheikhul Khadim far ci barke alxuraan xëy na nag dañoo bett rek waaye kon kàddu yi dana gën a matale ci barke Serigne Touba ñu ngi sant ñëpp di jéggalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf. jërëjëf sëñ Modou ci kàddu yooyu nga ubbee xam naa fi may tàmbalee rek maa ngi wax sama ji ni ko sa digganteeg soxna Kiné Tiwaawoon boolewu leen ndax njukki suñu kër maam rek la Cheikh Ibra maam ñëwoon Cheikh Ibra danaa wax naan daqaalu njukki ga dégg naa fa juróomi alxayri fa lañ ko joxe soxna Lalla soxna Gañ Siri ak soxna Mbenda ak soxna Fall Mbaar maami soxna Kiné Mbacke mee toog Mbaar Jool Siga la fekk si woon borom cin nee na bu baxee benn ruq seddatul ni ko mbaar bu ngelawee mu daanu bu tawee mu senn tudde naa la Ibrahima Joor Fall Mbaar Mbaar Jool Siga jël doom dañuy jox soxna Fall Mbaar jox ko Cheikh Ibra mu am ci soxna Assa Fall soxna Assa Fall nag moom lañ dénk Serigne Bassirou mu am ci Serigne Cheikh Assa Fall soxna Kiné dama naa ko sa baay li mu am ci yoonu murid moom dong ko am Serigne Touba jur sama baay Cheikh Ibra jur sama ndey sa baay rek ku daan wax moom rek lu yàlla dogal ci moom Serigne Cheikh Assa Fall nag lañ dénk soxna Adama Touré mu am ci asuburi bi nga xamante du taw bu lëg lu jëg mu jàpp ne xëy koy faj ak maam Faati ak Maxtaar sama turandoo wa teel a réer ak maam soxna ak soxna Kiné Caat mais nga xamante ni moo fi dajale nit ñi baax gi da koo mag jom ji da koo mag ngor gi da koo mag Mbaar Jool Siga maam góor musu koo yab celo sam mi ko jur ak maawa ak cendeela ak xaar yàlla bokk ndey ak baay birima la seen baay tudd daan wax ren bu déwee neem waxaat birima nag maawa ngoone ko jur ma kodd ku ma jaari la ma saas ma colo fay saas ba waaye Serigne Cheikh Assa Fall Serigne Bassirou Serigne Cheikh Assa Fall mbokk baayam Cheikh Mahamadul Muntaxa Serigne Bassirou soxna Fatima du maam soxna Fall waaye mu ñëw Daaru Xuddoos ci toju ko fii ngeen ko fekk muy kër Serigne Assane Mbacke barki démb rek maa ngi moom fii ak Serigne Assane may yenn ba ngoon jot ñu añ am kàddu yoo xamante ni Serigne Assane du koy yëkkati jëmale ko ci moom te it moo dinaa la wax benn affaire lu waaye mën a wax ci ab jeeg te borom ko waxu ko yaa ngi ci erreur man nag ab jeeg bu ko borom këram gërëmee ñeme naa ko bu ko ay njëkkam gërëmee ñeme naa ko waaye kee toog du ma ni borom këram du ma ni ay njëkkam waaye famille bee ko gërëm famille bi la sëyal soxna Kiné maa ngi lay ziar baax a baax dama ni kee sëywul ni sëñ Muntaxaay sans waajur soxna May mi nga xamante ne mooy magi Serigne Assane mii fa la ñu jóge maa Xaadim bu ba ànd fa la ñu xëy bala ñëw soxna Kiné ci soxna May la ñuy jaar xaalis bari la ñu may maa Xaadim mi dem leen soxna Kiné Mbàkke lu ngeen ko wax ci lu baax rek maa ko wax